asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli ji ak mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu leen ziyaara rawatina ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen YouTube bi di Fathoul Manane TV ginnaaw loolu nag ñu ñëwoon fi ngir wan leen tuuri ci gel mi nga xam ne jamono yi ñu toll bari na ñu koy jëfandikoo ginnaaw bi nga xamee ne feebar boobu ñuy wax coronavirus dugg si ne ci biir réew mi jógee ba Chine ak si fii ci Sénégal mu mel ne dañ koy faral di utiliser lu bëree bëri te am na ci yenn côté yoo xamante ni boo ko fay utiliser rek mën na laa jural ngaañ lu mel ne nga utiliser ko ba noppi di dugg ci waañ wala ngay jege foo xamante ni day tàkk loolu nag ci lañ ñëwoon ak yéen ngir wan leen. mu mel ne lii gel bi la bu jegee ab tàkk-tàkk rek nii rek lay def suñ bokk soxna yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay dugg ci waañ wi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala